ci école 2 ca fa ñu denc maam Kumba Ndooy Baay Laay bu mu duggee dafa ziyaar yaayam ñaanal ko wër armeel bi bàmmeel bi ñetti yoon daal di koy tàggu daal di tàllal loxo yaayam ngir mu ñaanal ko ngir li ko yàlla dénk mu mën a koo eggali ngir dem foofu la Baay Laay njëkk dugg bi mu génnee ci xabru yaayam ñaareelu place bi Baay Laay dem mooy place bu ñuy wax calaan mooy fii ngay dégg ñu naan jàmmalaay turam démb moo doon calaan avant ñu ko tuddee jàmmalaay li tax ñu tuddee ko nag jàmmalaay mag ña fa daan dajaloo di tudd kalimatu laa ilaha illallah ñu ne jàmmalaay waaw ñay dajaloo di wax baatu laa ilaha illallah moo tax ñu tuddee ko bërëb boobu foofu la Baay Laay dem bi mu ñëwee ca bërëb boobu ca jàmmalaay daal di taxaw gestu mag ñi daal di leen ndax yéen gisu leen toolu zam-zam bi ndax gisu leen ndëpp ak wurus wi may gis mag ñi ne ko Baay Laay ñun gisuñu dara la nga gis yow rek yaa ko mën a gis ndax yow yaay xayru xalqullaahi Baay Laay ne leen toolu zam-zam bii ak teen wii nga xam ne mooy teenu zam-zam bii mu ne teen bii képp koo xam ne wéeru nga ci nga jël say tànk nga tawale ko dox di dox ba am maanaam que fukki jéego ak maanaam ñeent mooy 14 pas nee na nga daal di toog boo toogee Baay Laay nee na nga daal di fay ñaan say soxla nee na foofu faju aajo àddina ak àllaaxira mu ngi lu waay ñaan ci bërëb boobu yàlla def mooy teen bi boo ci taxawee jublu penku da ngay boole sa ñaari tànk mooy comme kuy compter par karo doo tegee benn bi sësal sa tànk ci catu tànk bi beneen bi ba mu mat 14 pas nga daal di toog Baay Laay nee na lu fa nit ñaan faju soxla àddina ak àllaaxira yàlla mu ngi ko dëxëñ ci maanaam bërëb boobu ba mu paree ci mbir moomu nag moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam si la jublu nag daal di dem bi mu jógee jàmmalaay rek dafa dem Sikaab Laayeen bi mu fa eggee moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam dafa egg si rek ne mag ñi sàppe leen ñu daal di julli mag ñi nag foofu yéemu woon nañ parce que li tax julli nañ geewee def nañ li ñuy def kon nag ban julli la ñuy julli di ànd ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam bi nga xamee ne Baay Laay ànd na ak ñoom ba julleeg ñoom mu daal di wax mag ñi ne leen waaw ndax yéen déggu leen coow bu bari gii may dégg ci bërëb bii mag ñi ne ko Baay Laay ñun dégguñu dara dama bàyyi ne ko Baay Laay ñun dégguñu dara ndax ñun ak yow amuñu maanaam yamuñu la ngay dégg ñun dégguñu ko Baay Laay ne leen déggu leen coowu gàtt gii ndax déggu leen ko waay yéen a gàtt dégg-dégg laay mu ne leen jàkk ji bari nag coow waaye jàkk ji ku ñuy wax Lukaas moo koy tabaxi waaye jàkk juy bari coow lay nekk bi yàlla dogalee nag ba Baay Laay di wax loolu ci 1886 bi ñu ñëwee ba 1992 ci lañ doon toxal aéroport doon toxal waale ñi nga xam ne ñoo doon def travaux publics yi la benn tubaab nasaraan ñëw fa ñu doon jullee ñoom mu toxal seen jàkk jooju tabax fa jàkk bi ñu laajee tubaab boobu mu ngi tuddoon Lukaas te diggante nag Baay Laay ay at yu bari dox nañ ci foofu nag la Baay Laay jugee daal di dem ci place bu ñuy wax Teen Tilla mooy armeeru Dakar yi fii fi mu nekk léegi moom defe naa dinañ ko tuddee sa Baqiya ci armeeru Dakar yi bi mu fi ñëwee moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam dafa egsi rek na mag ñi sàppe leen ñu naafili fii ñu julli fii julli néew xam nga Demba Mbaay ab géwël la te géwël dafa ragal dee mu commencé di ko ngos mag ñi ne leen Baay Laay mii de xanaa dafa am kersa te xam na ne dootuñu dellu ci suñuy mbokk moo tax mu ñëw ba fii di ñu fi jiitub néew daal di ne Baay Laay mu muñ ko mu ne ko Baay Laay waxal ak ñun rek bu fekkee ne ñun dañuy dee fii la ñuy yem ñu xam ko rek te
te muñ ànd ak yow deewandoog yow Baay Laay ne ko lay Mamadou Muxtaar mu ne ko Demba Mbaay mu ne ko ab ginaar borom ginaar bu tijjee saafam fajar mu ne ginaar gi génn mu ne mu yor saaku tox bi di ko jox mu ne bu sottee ginaar gi dina gis kiy sotti ak saaku bi mu ne ko waaye bu for wi yàggee dootul gis kay sotti dootul gis maanaam saaku bi ganaar ga pepp yi muy for rek lay sëgg lay gis mu ne ko Demba Mbaay mu ne ko kat nit ñi danañ ma weddi jóge Saalum jóge Ndar jóge fu nekk ñëw Ndakaaru di xéewal ci bu ñu ñëwul ngir gëm ma tamit yàgg gi fi yàgg ak xéewal boobu dana leen muur ba ñu yàgg fi nekk fi am fi lu ne war a ñibbi toog Ndakaaru sañ ko fi am fi kër ñu dee nag fii ñu suul leen fi bu yombal xiyaamee ma war a layoog ñoom yey leen ci kanamu borom bi kon ku Baay Laay yey fa nga jëm mu daal di wax ne mu ne Demba Mbaay mu ne ko fii ma taxaw muy armeer yii mu ne ko ruu yëpp fii la ñuy daje ci Ndakaaru Baay Laay ne ko Demba Mbaay mag borom wax na ma ne fii kuñ fi njëkk suul maanaam bu nekk Tukulóor lay nekk mu ngi tudd Salif Ba lay tudd te kooku buñ ko fii dee suul mu ngi toll ci 14 ans lay am muy fukki at ak ñeent lay am loolu la Baay Laay waxoon ci jamonoom jamono di dox ba ñu war a inauguré li nga xam ne mooy armeeru Dakaaru yi keroog bañ koy inauguré am na mag ñi fi jóge woon ci dëkk bi demoon fekki inauguration boobu bokkoon na ci ku ñuy wax góor gi Babacar Kebe di waajuru ma Abdoulahi Kebe bokkoon na ci góor gu ñuy wax maam Babacar Diop bokkoon na ci ku ñuy wax Baye Issa Laay Ndooy bokkoon na ci ku ñuy wax tamit Baye Njarka mi nga xam ne moo dëkkoon ca Yoff Tongoor nekkoon menuisier coffrage bu mag ñii fekkee woon nañ mbir moomu bañ koy inauguré te ñu taxawoon na di inauguré mbir moomu foofu rek la ñu jéggi ba si yàgg gis benn oto boo xam ne oto maanaam 400 car mbaar yi daal di dugg ci yor ab néew Babacar Kebe ne fi ma toll maa ngi leen di séen maa ngi gis ñu leen di préparé di leen jël di leen di suul nit ki bi ñu suulee bu pare nee na nag si laa daal di leen xaar ci bunt bi ma daal di fay taxaw ñi yoroon néew bi ma daal di dem ci ñoom ñu yónteeg ñoom jàmm santeeg ñoom ne leen man maa ngi tudd Babacar Kebe daal di ne dafa am rek lu ma leen doon laaj ci la góor gi Babacar Kebe génn carnet bi mu yoroon bind ci mbir ma mu ne mag ñi nag foofu ñu xool wax limaamu ga mu waxoon kon nag daal di génne carnet bi daal di poser question nit ki ne ko ki ngeen doon suul góor la wala jigéen ñooñu ne ko kooku de góor la góor gi Babacar Kebe ne leen ci ñaata at la war a toll ñooñu ne ko mu ngi toll ci fukki at ak ñeent la toll nu mu tudd ñu ne ko Salif Ba ca la góor ga nag daal di ne bërëb daanu ci suuf ci leeru Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam kon la Baay Laay waxoon du deñ ba mukk moo tax yonent ay mbiram kenn xamul lu mu doon foofu nag Baay Laay bi mu fa defee xarbaax yooyu la continuer nag daal di ñëw ci Cambérène bu njëkk ga Cambérène ba mu jugee foofu ca armeeru Dakar yi mu ngi ñëw ci fi ñuy wax Waxinaan mooy Cambérène ci sax ñu tuddee ko Waxinaan da nga daan puus rek ndox mi génn ñu tuddee ko Waxinaan bi Baay Laay ñëwee Cambérène ci Waxinaan ci tafes yi foofu la wax góor gi ne ko dama bëgg a yeesal sama njàpp Baay Laay jàpp foofu daal di continuer ci kër ki ñuy wax Baay Issa Mbuub foofu la julli ñaari rakk bi mu jullee ba pare daal di gëstu mag ñi ne leen dañu wax ne de
fi gën a suufe ci àddina bi mooy Kaaba ga fa mu nekk waaye bërëb bi tamit fi gën a suufe ci àddina ci la bokk mooy kër waaw ab xur la woon waaw loolu bi fa Baay Laay jugee nag la ñëw ci Cambérène bu njëkk ga te moom mooy Ndingala Baay Laay bi mu duggee Ndingala rek dafa daal di ree mag ñi xool ko gis ci kanamam ak mbég mag ñi daal di koy laaj Baay Laay lan ngay reetaan mu ne leen jàkk ji nga xam ne moom la ma yàlla digoon te mu nekkoon sori woon loolu nekk ci baytul mahmuur jege si na ba ñaareelu asamaan li ci des mu wàcc daal daanaka léegi bareetul foofu nag la Baay Laay alayhi salaatu wasalaam dem ca montagne ya ca Ndingala mooy montagne ya fa nekkoon daa di yéeg ca kaw montagne ya julli fa ñaari rakk wàccaat yéegaat julli fa ñaari rakk def ko ba muy ñetti yoon bi mu wàccee dafa wax mag ñi ne leen montagne yii képp koo xam ne ñëw nga ba fii Ndingala boo yéeg ci montagne yi nga yéegee ko ñetti fatiha wàccaat ci ñetti lixlaas yéegaat jàng ñetti salaatul fatiha toog ca kaw julli fa ñaari rakk ak loo fa mën ci tere Baay Laay alayhi salaatu wasalaam nee na keroog doo jaar siraat loolu moo di ngëneel bi mu ne képp ku ko def siraat doo fa jaar waaw kon nag loolu lépp ay ngëneel la yoo xam ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam maanaam defoon na ko ci bërëb boobu foofu nag Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi mu jugee ci montagne yi rek dafa jubali ci satadoo yi bi mu demee ci satadoo yi ca la fekk foofu ñaari guyub kéefar ga ak guyub jullit ga bi mu ñëwee nuyonteeg guy ga tontu ko mu ne ko Limaamu yàgg nga àll mu waxtaan ak moom présenté mag ñi guy gii ne leen guy gii maa ngi ko tuddee sajaratul yaqiin foofu nag la jinne ya nekkoon ca maanaam fële nga xam ne moo di Pikine ca leen dégg kàddug Limaamul Mahdi muy jinne Masamba bi nga xam ne moo yilifoon côté garbu ak jinne yi nga xam ne mooy Balqiis ñi jiite woon côté saw jiite jinne yi ca leen def junni ñëw ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ngir tuub ci lislaam ngir dugg ci lislaam bi ñu tuubee Baay Laay tuubal leen ñoom ñëpp ñu daal di jël nag wérd bi ñu jëlee wérd bu wérd yi jeex ca la Baay Laay tourné dem ca garab ga bi mu demee ca garab ga nag boo gisee guy gi amoon na benn turu bu mag bu nekk ci ginnaaw loolu loxo Seydina Limaamu la bi wérd yi jeexee Baay Laay dafa yëkk loxo bi daal di koy dóor ci guy ga mu daal di xar mu dugal loxoom génn wérd yi jox jinne yëpp ñu jël wérd mu ñaanal leen ñu daal di dem loolu moom moo ko indi bi mu paree foofu nag la continuer moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ba tey ci Ndingala ba foofu nag toog na fa moom Baay Laay alayhi salaatu wasalaam mu daal di ne Ceerno Saar man de dama bëgg a yeesal sama njàpp ci la góor gi Ceerno Saar daal di daw ca dex wa ngir uti Baay Laay la mu jàppoo bi mu demee ci dex wa amul lu mu baag gisu fa dara mu retourné ngir dem beneen côté bi ngir seeti maanaam ba xam mën na am lu mu tànkaleeg Baay Laay ngir mu jàpp bi mu dawee ba ñëw ci Baay Laay ne ko gisuma baag bi muy demaat ci la ko Baay Laay ne Ceerno mu ne ko laay mu ne ko xëttal maanaam caq googu maanaam ñax mi écarté ko mu daal di koy écarté mu ne ko bifal mu daal di bif ca ñax ma ca gazon ma ñu jëkk ba ci yàgg ndox daal di fay ball daal di génn daal ci Ceerno Saar Baay Laay ne ko Ceerno ñamal ndox mi mu daal di ñam mu ne ko lewet na neex na mu ne ko waaw mu ne ko amul benn caf ko mu ne ko waaw mu ne ko amul benn xet mu ne ko waaw mu ne ko couleur bi changé wul mu ne ko laa mu ne ko lii def des na ci jaamu ci yàlla noonu ci la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ne Ceerno Saar ne teen wii ci Ndingala tuddee naa ko aynu rahma laa ko tuddee aynu rahmata ne ko tuddee naa ko mu ne Ceerno Saar ne gis ngeen mu ne leen teen wii muy Ndingala bii mu ne leen fajug aajo addina ak àllaaxira mu ngi ci Baay Laay ne képp koo xam ne am nga soxla ak bu mu mën ci doon ci addina nga ñëw ci teen wii ma tuddee aynu rahma nga daal di dem maanaam ca guy ga tànn fa ñetti xob
nga jëlee ko ñetti fatiha nga jël ko teg indi nee na nga jël baag nga sànni ko ci biir teen bi muy dem nga jàngaale ñetti fatiha mu àgg ba ci biir nga tànk ndox mi bu tànkee bu pare boo koy yëkkati nee na nga jàng ñetti lixlaas mu ànd ak moom nga daal di koy teg nee na boo tegee nag da ngay jël ñetti xob yi bu si nekk nga jàng ci benn bu nekk salaatul fatiha ba muy ñetti yoon nga def ko ci ndox mi nee na ku ci amee jàngoro képp ku ko maanaam ku sangook ndox mi yàlla dana la laabal addina dana la laabal àllaaxira jàngoro gu mu fekk ci yow dina ko dindi ba mu set loolu bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam bi mu eggee ci ndingala loolu la fa joxe aw ñaan gannaaw gi nag la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam continué dem ci côté Satu Dooye mooy ndox mi daan joxe Ndakaaru muy jàll di dem ba mu àggee ci Satu Dooye foofu tamit wax na mag ñi ne leen taxaw leen ñu daal di taxawal aw naafile bi ñu fa taxawalee ab naafile mu jékki ba si yàgg asamaan si commencé dënnu asamaan si di taw suuf si tamit di baagi di yëngatu bu metti taw gi mu doon taw bàyyeekoo ci asamaan di wàcc ci kaw mag ñi ndox mu tàng jër la boo xam ne bu laalee sa yaram rek dafay lakk suuf si tamit mu ngay baaji di jug waaye tàngoor bi koy jugee mag ñi mënuñu woon taxaw ngir daw bàyyi laay ne leen déedéet taxaw leen ñu julli ñu daal di julli ci tàngoor googu taw bi di wàcc ci kaw Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ak ñi mu àndal ba ñu jullee bu pare bàyyi laay ñaan toog sama toog mag ñi jëkki ba si yàgg dégg na mu ne maa kaada bi maanaa ci lébu mooy maa bañ mag ñi ne Limaamu lu xew mu daal di joxañ asamaan daal di gëdd suuf ne asamaan ak suuf ñu ngi may taxaw ne ma Limaamu Kumba Ndooy bàyyi ñu ñii rek ñu wan na leen comme nañu wan ne woon nitu luut ya ñu la weddi ñëpp bàyyi laay ne ko man yàlla daf ma yónni ma di ci yërmande xeet bi noonu nag la bàyyi laay bàyyee ko foofu ànd ak mag ñi ñuy tudd yàlla foofu rek ba ñuy dem le picc yu weex ya nekkoon ca fële nga xam ne moo di que Malika daal di dawee foofu daal di ñëw daal ci bàyyi laay ànd ak leraloo nekk picc yu bëri ñu nga koy tiim di sab seen sab ya naan ko anta saydil awwalina wa saydil axirina ba mu doxee tuuti nag le Jibril daal di ne fat nekk benn naat la ko bàyyi laay xool ne ko waaw kii du sama àndandoo démb ga ba ma jaaxalee ca aari saw mu waxanteeg moom cib tan waxanteeg moom la ñuy wax Jibril daal di naaw daal di demaat ci la bàyyi laay nag moom continuer la nga xam ne moo def doxam ya ci la bàyyi laay dem ba nga xam ne fii ñuy wax geenu mbaaw xam nga geenu mbaaw li tax ñu ko tuddee geenu mbaaw foofu lébu yi daan nañ fa dajaloo fa lañ daan dajaloo lu ñuy maanaam nag ci dëkk bi foofu àll boobu lañ daan dajaloo di waxtaan buñ la gisulee rek dañ la naan gis ñu la woon ca mbaaw gis ñu la woon ca geenu mbaaw léegi nag Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ba mu egsee ci bërëb boobu la bàyyi laay daal di taxaw foofu la Cerno Saar coom daal di jékki ba si yàgg wax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam waaw Limaamu ñun nag dañu bëgg nga wax ñu fan nga ñu jëme ndax boobu ba tey guddi gi yëpp ñu ngi dox ci dem te ñun xamuñu foo jëm xamuñu lan moom mooy sa maqsad bàyyi laay ne ko Cerno boobu nag Limaamu mu ngi ànd ak benn xadar ndax mbokkam yi liñ ko def ak la ñu def maanaam ca Yoof naqari na ko lool mu ne ko daal bàyyi ma rek ma dellu mag fa ma jóge woon yàlla yónni ma ci ñoom ñu weddi ma di sonnal ñi ma àndal danaa dox continuer dem mag ci guddi gi balaa bërsëg a set te bu boobaa dinañ ma bëgg a gis mu tëlee wala buñ ma bëggee gis danañ fay alal ju bari wala ñu dox ba seen tànk yi dagg ñu fekk ma mag ma dellu ci ña ma nekkoon bu ma demee ñoom danañ xam ne yàlla mu yónni noonu nag la ñoom Ceerno mi mu àndaloon daal di dalal Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam foofu nag dañu wax ni mag ñi dañu wax ni bu ñu téyewul woon Seydina Limaamu mu continue parce que Limaamu lu nit di dox at moom weer la koy dox lu nit di dox weer moom benn bis la koy dox ndax yàlla daf koy lemal suuf doxu bàyyi lay noonu la gaawee bi nga xamee ne nag ñëw nañ ba nga xam ne egsi nañ ci bërëb boobu
nee na la ko feeñu benn naat muy Jibril daal di wax ak Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam wax Baay Laay nag fan la war a dem. noonu nag la Baay Laay continuer daal di continuer dem ci Zac Mbaaw bi mu eggee ba Zac Mbaaw la daal di pël caaray kaw bi mu ñëwee ba caaray kaw moom Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam dafa julli ñaari rakk ba mu fa jullee ñaari rakk ba pare mu daal di wax mag ñi ne leen mu ne fii di caaray kaw fii la jàkku Laayeen di amee mooy jàkku Laayeen gi ñu koy gis mu ne ko samay waa kër danañ dajaloo fii samp fi jàkk ñu tuddee ko jàkku Laayeen dinaa fi julli nag ngir ñaanal leen yàlla jamono buñ fi toogee julli liñ fi ñaan yàlla yàlla fekk ci leen ci mu daal di continuer moom Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam dem ci benn bërëb bu ñuy wax Yëmbal bi mu eggee Yëmbal moom ci la fekk Yëmbal ñaari dex moo fa amoon ci jamono jooju dex bi féete côté ndijoor ak dex bi féete côté càmmuñ foofu nag la Baay Laay alayhi salaatu wasalaam taxaw wax mag ñi ne leen fii la dund yombee ndax jamono jooju tool yi bari woon na dund bi bari woon na kuy ut dund rek foofu ca Yëmbal nga koy dem uti ji ca la Baay Laay continuer nag dem Mbaaw ba mu àggee Mbaaw ba mu duggee Mbaaw rek dafa sukk ci suuf fóon suuf si mag ña laaj ko lii lu ko waral mu ne fii samay maam fii la ñu dëkkoon mu ne leen nag Mbaaw moom dina dekk tey boo seetee Mbaaw mu ngi fees dell ci waxu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam Baay Laay nag continué na ba egg bërëb bu ñuy wax Malika bi mu eggee Malika moom Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam foofu bi mu ñëwee ba egg ci àlluk Malika ba la daal di gestu nag xool Yoof wax mag ñi ne leen ndax yéen a ngi gis Yoof mag ñi ne ko ñun sunu bët ak bul ngir ñu mën a gis maanaam Yoof Baay Laay di xool Yoof kër yeeg taax yeeg ak la ñuy taal seen sondeel yi yëpp Baay Laay mu ngi jàkkaar ak ñoom daal di jëkk ba ci yàgg ne maaliki yawmi diin iyaaka nahbudu wa iyaaka nastahiin foofu la ko tuddee ne iyaaka nahbudu maaliki yawmi diin iyaaka nahbudu wa iyaaka nastahiin mu ne man Limaamu Kumba Ndooy yàlla yónni ma mu ne mag ñi fii ñu taxaw tey jii Limaamu de du fekki mukk bisum pénc waaye bisum pénc moo koy fekki mu ne leen fii ma taxaw tey ba jàpp fële ma tëdd sama rawdu ba mu ne fii diggante bii la yàlla di doxal bisum pénc ci lay àtteeg jaam yi mu ne nag yàlla dina ñiital géej gii ba kenn dootu ko gisati yàlla tàllal li mu fiy tàllal àtteeg jaam yi bisum pénc fii lay amee noonu nag bi Baay Laay alayhi salaatu wasalaam waxeeg mag ñi ca noonu nag la Limaamu daal di continuer daal di wax mag ñi ne leen fii ñu àgg muy terwaay wii mu ne leen fii tamit samay njaboot danañ fi dajaloo mu ne si kar si dana fi jub danañ fi bàq sunu borom noonu nag la Baay Laay alayhi salaatu wasalaam war a jéggi nag dex wa dex boobu jamono jooju kenn mënu ko jaar ndax la fa nekkoon ci ay jasit yuy nekk nit xalaatul sax ngir jaar fa foofu nag Jibril wàcc na fa fekk na fa Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ak mag ña mu àndaloon ba ñu war a traversé dexu Malika ba bi Jibril wàccee baat yi la joxoon Baay Laay ne ko ma borom nee na mu ngi lay nuyu nee na nga tudd baat yi jàll boo ko tuddee da nga romba dex wi jasi jafe nekk yëpp dana nelaw ak lépp luy ndek ment ba ngeen jàll dex wi boobu nag bi mu ñëwee moom Jibril jox baat yi Baay Laay mooy wa umaraafuhum badrun nuuru muhammadun leeram ya lay badoo nuuru muhammad loolu la Jibril joxoon Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam moo tax baat bi même nit buy dem ci xare nit buy dem ci tool nit buy dem fu mu ragal wala nit bu taseeg ay maanaam agresseur tamit bu ko waxee yàlla dina ko si mën a dimbali ci baat bii noonu nag ñu daal di koy jéggi dex wa jasit dafa nekkoon ñëpp daal di nelaw Baay Laay ba mu jéggee nag ba dox tuuti nag ca la yàlla jéng tànk ya nag mu daal di wax góor gi Ceerno Saar ne ko
yàlla jéng na samay tànk mënatuma dépassé fii mu ne mag ñi dem leen ci côté penku ngeen xool ndax doo leen fa gis aw garab ci benn xur mu ne garab gi ngeen fay gis ci suuf dafay amee ker dafay sell dara luy sobe loolu du fa nekk ma mag ña demee séentu gis ko ne bàyyi laay ñun gis nañ ko ca la bàyyi laay raam suuf bàyyi ko ak tànk ya mel ni ya nga ndam mu raam dem fa daal di dugg daal di fay toog foofu nag Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam toog na fa nekk fa ak mag ñi guddi gàddaay gi yëpp ci guddi gi la am histoire yi yëpp ci guddi gi la am bàyyi laay egg nag daal di toog ca taatu garab ba mu ñëwee dafa njëkk nuyu garab gi ne ko ndax yow doo doon sama àndandoo démb ndax yonent bi tamit bi muy gàddaay garab gu mel noonu gu gàtt même garab même melokaanu garab ñoo ko keraloon moom moo keral Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne nag bàyyi laay fi ñu tënkoon tànk yi takkandeeru tànk yi mun fa ak mag ña fa ñu toogoon dañu jugee ba dem ca garab ga yàlla dafa yebal benn ngelaw mu effacé seen jeexitalu tànk yi ba mu set ba nit bu fa rombee du xam ne na sax doomu aadama jaar na fi ba raam ba dugg ci kuntu yi bi loolu amee bàyyi laay egg na nag daat na toog waayoo kilifa yi jugaguñu asamaan setagul lii ci guddi gi la amee kon bàyyi laay lii lépp mu dox na ko ba àgg fi nga xam ne mooy ngay jëga léegi nag bi ñu xëyee suba lan moom moo xew bi ñu xëyee suba nag ñi nga xam ne ñoo yoroon jinne yi ñoo dem gis kilifa yi ne leen démb ci guddi bàyyi laay génn na ndax jinne yi gis nañ ko gàddaay na ba génn dem nasaraan yi nag ñëwaguñu pour la deuxième fois bi ñu war a ñëw fekk ci Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne mag ñi dégg nañ ne bàyyi laay gàddaay na daw kenn xamul fu mu ne seet nañ ko biir Yoof mbokk kenn xamul fu bàyyi laay ne noonu nag nasaraan yi asamaan set na ñoom tamit ñëw nañ Yoof muy ñaari ndaje yi fa am nasaraan yi daal di wax laaj magu Yoof yi ña kalaame woon ana bàyyi laay ñu ne ko ñun gisuñu bàyyi laay gisu leen bàyyi laay loolu du wax ana bàyyi laay mi jug ngir dal ci kaw nasaraan yi ñu ne ko ñun de gisuñu bàyyi laay nasaraan yi ne mag ñi nag ne leen ñaar mooy mën a am bàyyi laay ngeen indil ñu ko jëmmam wala ngeen dagg bopp bi indil ñu boppam ñu xam ne la kii bopp Seydina Limaamu la loolu rek lan leen soxlaa boo leen fi indiwul nag bopp Limaamu wala jëmmuk Limaamu yéen ñi ñëwoon danañ leen caw dóor leen tëj leen bu pare jàpp seen i njaboot ñoom ñëpp tëj leen fitnaal leen mag ña nag daal di tiit ndax ñemewuñu woon nasaraan yi bi nga xamee ne wax nañ leen mbir moomu léegi mag ñi nag daal di def ànd ak général bi boobu lama ñëwul mu nga toog yebale rek ci la mag ñi daal di def délégation ñoom ngir maanaam dem seeti ki nga xam ne moo di chef de village ba fa nekkoon ci jamono jooju ngir laaj ko ana Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam muy maam ñing colonel bi àndal naa mag ñi ñu ne kon nañu leen dem seeti chef de village bi ndax mbokkam la amaana moom sax mën naa nëbb Seydina Limaamu ci Yoof kenn du xam fu mu nekk bi ñu ñëwee ci maar ñing wax ko nasaraan bi laaj ko ne ko wee Seydina Limaamu mu ne ko gisuma ko nasaraan bi ne ko yow laay wax ana bàyyi laay mu ne ko gisuma ko bàyyi laay mënul fanaan ca ngapparu man maar ñing ma fanaan ca ndëngaan di xam bàyyi laay fan la fanaan fan la nekk loolu man xaw ma ko te kat même bu ma ko xamoon sax duma leen ko wax yéen noonu fi yàlla yi mu ne mag ñi nag cëm yéen ngeen topp kii nga xam ne ne xarfaluñ ko sax ak sobeem gu rëy ji ngeen tit nasaraan ni bay yoole seen i mbokk yéen a bon ànd ak nasaraan bi nasaraan bi ne ko yow il fallait que nga wax ñu fi Limaamu ne mu ne nasaraan bi duma la ko wax man bu ma xamoon bàyyi laay fu mu nekk sax dinaa ko nëbb te duma leen wax mukk ci bàyyi lay ne ndax man ab góor laa
yéen nag ngeen topp xonk nopp yi rek noonu nag nasaraan bi daal di met ne ko boo ñu waxul yow maar ñing fi bàyyi lay nekk dina la toroxal ci dëkku Yoof fii mu ne leen bacca def leen loo leen bëgg ñu daal di koy simmi ba mu des ak caaya xam nga tubaab baaxul ñu daal di dem ci moom génne ko Yoof ca désert wa ca naaj wu tàngaw ñu ne nasaraan bi ne nañ leen takk ñaari loxo yi ak ñaari tànk yi ñu takk ko fu nekk daaj ñeenti bant mu ne diw leen ko lem ba mu tooy xepp ñu diw ko lem ba mu tooy xepp ñu daal di koy teg mu ne daaj leen ko comme nañu daaje woon salaamun ala ali yaasin waa kër ali yaasin nan leen daaje woon ci jamono yonent bi ñu maanaam ñu daaj ci nga xam ne mooy maan ñing tàllal ñaari loxo yi ak ñaari tànk yi ci naaj bi tàng jër fi melentaan yi nekk melentaan yi nag daw ci kawam di ko matt da fees tell ci yaramam góor gi ne nañ leen bàyyi foofu daal di dugg nag Yoof keroog képp koo xam ne xamoon nan la ne yow mii kat daañ nga ànd ak bàyyi laay téye nañ teg la nasaraan yi daal di dugg ci kër ñi nga xam ne dañoo gëmoon bàyyi laay taal ko ñii dañ leen dóor dóor yu metti am na ci bari fa leen jaaree fa leen dee ñu daal di samp nag ñaari kër ñaari néeg yu mag yu tolloog saal nasaraan yi ne yéen waa Yoof ana ñi ci ànd ak Seydina Limaamu ku ànd ak Baay Laay dugal ci néeg bii nga xam ne moo am drapeau bu xonk bi ku ci àndaluk Baay Laay nag demal ci néeg bële nga xam ne drapeau bu weex bii firig jàmm ca la nekk ngeen dugg keroog mag ñu bari ca la ñu weddee Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam waaye am mag ñoo xam ne dañu ne bu fekkee ne dee ci biir nag Baay Laay mooy tax ñu rey ñun dinañ ñu ci rey ñu bari keroog la leen tàggoo ak seeni soxna ñu fitnaal leen dóor yu metti yéen ak ñoom ku gëmoon keroog Baay Laay dóor nañ la mag ña dal leen doon toroxal garde yi jàpp di fubbal ñii di dóor di padd mag ñi ñu toog rek ngir seen muñ fan leen dajale ñoom ñu ne ñoom Baay Laay la ñu àndal tubaab yi dajale leen teg leen nële dugg seen biir soldaar yi di leen comme ni ñuy jàppee des fois bu ñu jàppee ñi di leen dóor lii fi di ko dóor mag ñi di leen toroxal waaye ñu dese rek ak seen ngëm ak Baay Laay mii ñu ngëm yenn mag ñi nga xam ne nag seen ngëm feesul woon ñu tàllal seen loxo ne ñun kat dañ doon ànd ak moom rek gëmuñu ko te kat doon nañ jéem lu ne ngir mu bàyyi mbir mii daal di wax nasaraan ne leen dugg leen ci néeg boobu ku fa dugg dan lay jox meew jox la ration jox la lépp nasaraan yi toog nag Yoof képp ku weddi Baay Laay ñoo yor sa ration bañ fa nekk ba gis daanaka bu doon téeméer ñoo gëmoon Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam Baay Laay ñaar fukk la dese ñu sa gis ñëpp weddi na noonu nag nasaraan yi te mag ñii dugg nañ fële waaye li taxoon mag ñu bëri tiit néeg yooyu nasaraan bi dafay génn yor jaasi boo xam ne dafa takk ab deret da koy tàllal ne ana ki gëm Baay Laay ñu tiit daal di démissionné daal di bàyyi mag ñi am ngëm ñoom daal di ciy des bi ñu demee ba yëf yi jeex nag fa ca ngoon sa la ñu tiri maanaam ñaari néeg sàqete ñu defoon ñu dindi ko mag ña weddi woon Baay Laay toog ci seeni saaku meew ak seen ration ña gëmoon Baay Laay te toog ci keppaaru ku yàlla bi ñu muree ñu jàkkaar ak ñoom gàcc googu moom moo leen topp ñu ci bari seeni jabar ci lañ leen jéppee ba génn seeni sëy ngir maanaam nañu bëggee toroxalee seeni mbokk noonu nag yàlla dogal na li muy dogal nasaraan yi ñëw nañ gi suñu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam léegi nag ñoom gestu nañ ci ñii nga xam ne ñoo gëmoon ki nga xam ne moo di ñoo weddi woon Baay Laay muy noonu ñu ne leen jug leen nag ngeen dox yéen seeti leen Baay Laay te ngeen indil ñu ko mag ña nag se leen génn ngir seeti Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam Baay Laay àgg na mag ña àgg na ak ñoom ca guddi ga waaye lekk dañu yoroon mburaake bi Baay Laay yoroon jeex na
lekk ya ñu yoroon ñambi ga ñu toggoon jeex na desewuñu dara ndox rek la ñu dese bàyyi laay nag ci guddi ga mu ne mag ñi boo leen xëyee nañu jàpp aw koor ñu jàpp koor foofu ba asamaan set amuñu lu ñu dogoo ñu naan ndox bàyyi laay waaraat leen ci guddi gi yoolu gaa yi gàddaayu àndandoo na ko rasulullahi lan mooy seen yool mu waaraat leen ngir ñu daal di wooraat ci deuxième jour ñu wooraat ba ngoon jot amuñu lu ñu dogoo ñu jël ndox daal di koy naan bàyyi lay xam ne ñii loof nañ waaye loolu sonnalu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam mu ngi ànd ak activité mu yërëm mag ñi daal di wax mag ñi ne leen nan leen jàpp kooru ñetti fan mu ne leen nag la rasulullah yi dogee woon ca aari sawri man limaamul mahdi mooy daax gën ko indiloon muy meew bi ak tey buñ ko dee wax muy fromage bu fekkee ne man limaamu kumandooy lu mel noonu indiluñ ma ko tey lan yonent bi dogoo woon démba ma wax Abu Bakri na ngeen ma wàccate xam ne man duma rasulullah yi ñu woor ba 6 heures jot fekk ku ñuy wax sirataal ak sam pend ñoom dégg nañ waa caaro yi coow gi dox ci Baay Laay la am Yoof ñu ne daw na génn ñu ne kon kat Baay Laay dundam war na jeex ndax ñetti fan ku ko nekk ci àll sa dund war naa jeex sa la ñu préparé ngir indil Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam la mu dundee Baay Laay nag la mu waxoon mas yi loolu yàlla dogal na ko mooy que la mu waxoon ne moom la rasulullah yi di dogoo loolu yàlla dogal na ko ñu daal di koy waxtu bi jot na kon nag kon xam naa ne waxtu bi moo ñu dab xëy na bëggoon nañ ci lu bari ba mën a egg ñu bu déwénee bu ñu ci yàlla dimbalee ñu mën ko eggali